gën a métti la. waaw mais naka ma la ko. mooy si jàmm alhamdulilah. jaraaf sëñ Touré. waaw jaraaf. aw maa ngay jéggalu bu wér waaye maa ngay jéggalu bu wér. ne woon ci mbir yi rek kurtu yi rek. noonu la. naka def. waaw maa ngi jàmm. baa a ngi jàmm. alhamdulilah. tabarkalla. waaw jaraaf. ah dama ne woon rek ma yegg si. ñu gën a waxtaan. ndax lépp loo gis ci àdduna. waxtaan la. kero jotaay ba. am na lu ma fa bëggoon waxtaanee ak yow. bëgguma woon yokk jotaay bi moo tax ma ne xaaral comme ki xam naa sa kër naa fi jaar ñu waxtaan. waaw ah moo di nag li nga xamante ne wóolute bi nga am ci Souleymane ba jël mbir mi dénk ko moom tamit mu am wóolute bu mel noonu jox ko ki nga xamante ne mooy Moussa ah man de boobu du yàq der waaye Moussa dama koo xam su munoon nekk bëggoon naa daal ñu jël mbir mi dénk ko keneen waaw ndax Moussa dama koo xam Moussa moo takk Aysatu di rakk Nafisatu sama soxna la ndax Moussa moom ah dese na koo jub de ah du yàq der nag waaye moo tax ma ne woon damay ñëw ñu gën cee waxtaan rek. gis naa Touré wax ji fi wax nii léegi la ma ko doon waxtaan ak ma soxna yi ci biir te yëggut. moo ngoog te yàlla xam na ne mosuñu ko waxtaan. léegi lañ tam. te mosuñu ko waxtaanee ma ne moom. olof kat moo la. montor yu baax yëpp la bokk waxtu. du dëgg aw nag li wax nii yegg si na si samay nopp ba yàgg dama doon xaaraat it am ci firnde gal leer ginnaaw ni wu ko waxee man dama wóolu woon Souleymane sopparñiku ak wóolu kii wu xamante ne moom moo la Moussa te it ne won na ma ko ne bëtëb jaraaf ngeen la demee du dëgg dina ma woote waat nag daje ba ma woote waatee daje in xool mbir mi fañ kaa mën a teg ci lu leer gis naa ñii ñoom ñu ngi ci mbir mi ndax ñoom ñu ngay séddale ñoom it ñun moom suñu côté alhamdulilah ku ci nekk yaa ngi ciy gis sa bopp ndax dañoo jël bàjjanu gox bu nekk ñu jox la nga sédd sa waa gox mbootaay yi ku ci nekk ñu jox la ak mbootaay bi nga uuf te ñun sax zel yi mairie bi indi na de waaye xaaruñ ci mairie bi ñun mbootaay bu nekk dangaa génne ñu jënd suñuy zel distribuer ko xaaruñ ci kenn ñun moom suñu côté moom alhamdulilahi rabbil alamin gis naa li nga ñoom jigéen ñi ñoo mën a def loolu massa maax ñun ma bëgg nag ñëpp farlu ci ndax man dama di lébu xajuma ci gàcc ba leen fàtte ne man maa la jaraaf dégg na te ba ma tegee gàcce man jaraaf Souley dana am la mu gis de moom kay Souley. te Souley ba ko gisee Moussa dana ko gis waaw. kenn dama fi teg gàcce dañu rafet sax nag ci sa der waaw kañ man na xaar ma bàyyi leen ndax ñun xam nga ñun suñu waaw séddale waaw ba léegi pare yéen a ngi seen waaw nuyu ma dama ko wax maa ngi ba demee jigéen si waaye. nuyu ma Fadjaay Fadjaay nuyu waa leen ma ko ba baax aw nag fokk ma am la ma waxaat ak aw naka kër ga ah waaw kër ga moom alhamdulilah ñu ngi si jàmm waaw gis maa ngi jéem waxtaan ak ñoom dafa am nag keroog mooy jotoon nañ faa xuloo bu metti yi jotoon na maatit mais après dama def yëfu kilifa comme ni ma ko expliqué woo naa Fatou woo Nafisatu ma toog waxtaan ak ñoom ba affaire yi sax ñu ngi may commencé comprendre ah foofu moom alhamdulilah. gis naa Touré lépp la mën a am rek bu bàyyi xel na àll kilifa Dakar doxe indi ko waxe du dëgg xam naa waxtaan sax tuddul waxtaan la tudd dégg naa si ma bëgg nag u boole leen ñoom in doon benn bal jee nga sa kii bal jee nga sa kële man duma la wax mukk na la kii yee baax wala kii yee bon dégg naa si ndax aw kat a fi def métissage a fi jëlab olof a xàppal la Fuuta takk leen du dëgg métissage googu a nga fi def boo gisee nag ma boole Guinée ak Sénégal jàmm laa ci bëgg. waaw aw fédéré naa waaye da lenn la ma dina ma la ko xamal takku suuf moom coow sa kaw rek Bây giờ trốn rồi.
welde ataw meɗen pokkitike ma to kori ko jam ko jam tum wi ko jara faɗi ɗo donc ko quartier ɗo ɓay menen ga ko ɗo men jeeya andi ko mamen sendoda ka non ala probléme nini noon o ala toon himo yalti joni hay min arlan fokkitini joni o ngabboto simi arti mi wolnaymo on fof o winda on si Allah jaɓi juste ko wima ɗon kon par ce que hay min tigui horan haray ko ɗo mi neeɓi ɗo ko quartier ɗo bon miɗo wondi ɗo e ɓe gon ɓiɗɗo on kadi ko ɗo e jibina donc haray toujours minen kadi haari ala probléme joni on fof miɗo andi inde mon men joni mi wolnaymo o winda on hay min effectivement la mari ɓeygu bon min fof ko ɗo mi wondal min kadi miɗo mari ɓiɗɗo ɓiɗɗan ko ɗo jibina ɗon noon haray minen meɗen habdi minen kadi paramen on ko fima wonana ɗo en fof ko en gotum en fof ko en gotum son heɓali goto heɓata joni la yewde ɗo ko jajam mi ara modiyam himo andila ɗum ɗon o winday on fof moɗo eyi awa awa man kay fi mu toll nii dama joomi sama xel bi yëpp tuubaatul la nekk ci madame Mbaye. ci madame dem korite ji mais mooy loolu. yow lijjantil ma 30 minutes rek ma dugal la tuubaatul. sawa yow fan nga bëgg a jaarale kii sawa yow am nga fit de yow dëkk bi ni mu mel ak feebar bi nga naan da nga ko jàllale waaye fan nga ko jaarale. saa ba nga nee fit nga xam ne lépp dëgg la fii Sénégal la les googu moom laa yor day dugg tuubaatul yoonu teg yaa ngi. sawaay gis nga kii li mu lay wax bu ci jéem a dugg gis nga boo ko toppee problème la kese nga fi indi gis nga yenn genre yooyu xam ne seen dëkk musul am feebar mais di ngeen fexe ba mosal leen ci te balaa caat nga toog fii yow da ngay lor sa bopp loraal sa njaboot moom ngay xalaat fi mu toll nii xam nga loo ko mën a sauver toog fii bañ a dem foofu di ko indi benn problème man daal bu doon maa yow nga toog fii di dégganteeg moom téléphone lu la ci fekk rek nga xam ne mooy loolu. Aïssatou maa nga def Aïssatou yow laay nuyu. yow lan la mënoo ma bàyyi xanaa kay nit bu ñëwee ba sa kër nuyuwul la nga war kaa bàyyi yow fatt nga ñu sonal nga ñu yow xam nga ni ci kër gi kenn bëggu la fi boo déggee ñaareel buuru kër aaw buuru kër la ñu wax bu yeboo na nga yem sa place lan la Aïssatou bëgg naa nga moytu ma de gis nga li ci fekk na fi saa du la ci fekk gis nga boo ma moytuwul dama lay paccal ni li ngom ñàkk a xam sa bopp ba bëgg a dee